yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum nuyu naa leen baax waa ASM Actuel di leen jox seen wàcc baax a baax information bi fi ñu koy commencé rek mooy fële si Ukraine Dmitry Kuleba moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Ukraine moom dafa déclaré ni Poutine nekkul ni ñoom ñoo maanaam nekkul ni ay àndandoom yi muy àndal maanaam waa Ukraine ñi ànd ak ñoom nekkul ni ñoom ñëpp ñoo ko jàppe comme animal. waaw nee na Poutine dafa nekk koo xamante ni maanaam benn njiitu réew boo xamante ni dafa def erreur bu garaaw ba tax na njiitu réew bu defee erreur bu garaaw lenn lañ ko war a def mooy tëral ko rey ko comme animal moom ki yor wàllu affaire étrangère bu Ukraine moom moo wax loolu moom Dmitry Kuleba ba tax na nag nee na nag politique. ku nekk xam ne politique nag bare na manière yi muy dox ci international bi ngeen fàttali ko fan yii passé rek Zelensky waxoon na lu mel noonu ni Poutine animal la waaw déedéet lay dunde mooy bi bombardement yi taree fan yee quoi. ba tey bokk na ci information yi moom Kuleba tamit ñëwaat na di baab waa mën naa wax ni baab laa koy tuddee waa Hongrie nee na Orban nekkul pro russe mais moom pro Hongrie la nee na moo ko bi muy dajeek ministre bu yor wàllu ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Hongrie di Péter Szijjártó bi ñu tasee si la Kuleba wax lu mel noonu le 30 janvier bi passé la woon si média Hongrie nag la jàkkaarloo woon quoi même daal li nga xam ne mooy que ni nee na Orban nekkul pro russe mais pro Hongrie la waaw mais nag boo gisee li tax ma wax loolu mooy que ni actuellement ni Orban da leen bloqué si lu bëri bëri mooy que ni seen financement bi nga xamante ni bon Union européenne war na leen ko jox Hongrie ñoom ñoo ko bloqué aussi tamit seen adhésion bi ñu war a def biir Union européenne aussi tamit boobu Hongrie moom moo bloqué lu mel noonu. temps yi daal ñoo ngi waxtaan am na beneen information bu ma gis sax ñu ni fan yi nii Orban war na toog ak Zelensky waxtaan ci ñaari réew yi pour seen ànd bi nu ànd maanaam ñu taxal seen diggante bari demal ak di demanteeg di dikkalante di jokkalante quoi mais nag gëwma loolu dina nekk gëwma ko quoi ndaxte Union européenne fan yi passé bi ñu defee réunion bi ñu demee ba naan dañuy voté lii ak la Orban xaaru fa sax vote bi dafa jóg dem yoonam. waaw ba tey ci information yi fële ci Pologne premier ministre bu Pologne moom Donald Tusk moom dafa déclaré ni man dimbali Ukraine sans Hongrie bokk ci. mais nag bu fekkee Hongrie bokkul si ñuy war a dimbali Ukraine rek maanaam affaire bi du mën a jàll quoi xam naa ne Hongrie moom sonal na leen temps yi waaw nee na Viktor Orban mooy seul dirigeant boo xamante ni ouvertement dafa ni dafa maanaam mooy anti ukrainien waaw anti ukrainien nag mooy maanaam koo xamante ni daal mook Ukraine daal defuñu neen waaw ba tax na Tusk Donald Tusk aussi tamit wax na si premier ministre bu Slovaquie bi li mu waxoon fan yi di Robert Fico li mu waxoon ni Ukraine dafa war a nangu d'accord li nga xamante ni territoire bi nga xamante ni Russie nangu na ko mu bàyyi leen ko ñu waxtaan pour jàmm am nee na aussi tamit nee na loolu moom Donald Tusk wax na si lu mel noonu nee na lu am important la Slovaquie di invité di wax yu mel noonu si ndaxte maanaam comme si que maanaam pour Poutine la quoi moom la Donald Tusk wax aussi tamit nee na xam nañ baax que ni Orban moom dafay opposé si wàllu Ukraine mais daal moom li mu wax ba li mu xam ne daal mooy que ni premier ministre bu Slovaquie war na invité di wax yu mel noonu
di wax yu mel noonu comme si que moom pro-russe la quoi. waaw ku nekk xam na ni Donald Tusk mi sax moom ba muy campagne waxoon na ni bu yéegee aide militaire bi ñuy jox Ukraine dina ko maanaam balaa ñuy jox Ukraine dara ñoom seen réew la ñu xool ba pare. Donald Tusk loolu la ba muy campagne bokkoon comme si que daal moom bëggul woon Ukraine daal mais le fait que mu nekk ba mu yéegee daf mel ne ku commencé di changer avis quoi. ba tey bokk na si information yi Joseph Borrell dafa déclaré ni le 17 février bii di ñëw dinañ yónni ay avion yoo xamante ni si mer Rouge bi avion yi nee na avion yooyu nag day intercepté drone ak missile yi nga xamante ni outils yi ñoom lañ ni sànni bateau yaa nga xamante ni ñooy jaar côté boobu. ku nekk xam na ni fan yi moom Joseph ku nekk xam na ni bateau yi léegi dañu mujj sax di wër yi bare na ay société bateau yoo xamante ni ñoom dañu mujj di wëri Afrique te ku nekk xam na ni dafay metti trop bu ñu bëggee di wër Afrique jaar Afrique du Sud jaar Sénégal wëri waat ñëw bu Europe day metti waaw ba tax na daal ñoom neen loolu actuellement nii loolu stratégie boobu daal lan teg waaye dama xamul ana américain ya fa nekkoon ñoom dañ si mënul dara wala. ba tey bokk na si information yi nenu Kiev dañ bëggoon limoger seen chef de commandement bii di Valéry Zaluzhny dañ ko bëggoon limoger mais dañ ko bëggoon limoger jox place bi directeur principal bu renseignement bu Ukraine ñu naan ko Kirill Budanov moom lañ bëggoon jox poste boobu mais dafa bañ léegi bi mu bañee poste boobu noonu si la waa Kiev mujj retiré waat si kii boobu New York Times nag moo wax loolu neen si la waa Kiev mujj bàyyiwaat Zaluzhny mu continuer ndax nee na ay Zaluzhny dafa def ay faute de données daal moom la Zaluzhny def waaw Zaluzhny nag fan yii passé bi ñu ko waxee moom li mu déclaré dafa ni moom jotagul benn note boo xamante ne ni agsi na si moom pour di wane ni dafa démissionné aussi tamit am na information yu ñu jot yoo xamante ne ni dañ ni Zaluzhny gars yi dañ ni woon dafa démissionné mais par la suite moom mu génnaat ni li nga xamante information bi nga xamante mi ngi circulé si réseaux sociaux yi nekkul lu am mais daal dernière information bi génn tey mooy que ni ñoom dañ ni woon dañ koy dàq pour teg fa chef de renseignement bi mais kooku ginnaaw bi mu bañee ñoom si leen delluwaat ginnaaw seen décision bi ñu jëloon. ba tey bokk na si information yi Mali neenu dafay res nekk membre union économie monétaire bu ouest africain di UEMOA waaw neen Mali ñoom ñoo déclaré loolu ñoo déclaré loolu ni malgré que génn bi ñu génn CEDEAO dañuy des ci membre union économique monétaire ouest africain UEMOA neen ki wax loolu nag mooy ki yor ministre affaires étrangères bu Mali di Abdoulaye Diop waaw mais nag Burkina moom gis naa benn information boo xamante ñoom dañ ni ginnaaw bi ñu jógee CEDEAO ñoo ngi jublu ji léegi ci franc CFA bi gis naa information boobu mais waa Mali ñoom jëlaguñu décision boobu xëy na boog li ñuy seen monnaie bi ñuy tudd nag li ñu koy tudd bari na trop mais xëy na dafa ñoragul ndaxte ku nekk xam na ni yu mel noonu il faut que nga am ku la ko garantir waaye pour nga am sa xaalis boobu il faut que nga am ku la ko garantir ak yooyu. ba tey bokk na si information yi mooy Ukraine neen ñoom dañu confirmer ni Chine dañ ko invité si waxtaan bi nga xamante ni ñoo ngi koy waxtaan pour formule de paix maanaam waxtaan bi nga xamante ni dañ koy def entre Russie ak Ukraine pour jàmmam neen Chine dañ ko si invité ambassadeur bu Ukraine bi nga xamante ni moo nekk Chine moom moo déclaré loolu ñu naan ko Pablo Ryabikhin
moom moo confirmé loolu ni Chine da invité nañ ko si pour mu participer si négociation de formule de paix bi nga xamante ni moom la waa Ukraine war a waxtaane le 31 janvier bi muy tey ji tey la maanaam tey waxtaan bi tey la war a am daal neenu waa Chine moom invité nañ leen si nee na ginnaaw bi mu rencontré vice ministre bu Chinois bi yor wàllu affaires étrangères ñu nañ ko Sun Weidong moom la jotoon rencontre waaw ndax mais nag fan yii passé am na benn sommet bu amoon sommet économie bi amoon waa dirigeant ukrainien yi bëggoon nañu daje ak waa Chine yi mais waa Chine yi dañ leen dirigeant Chine yi dañ leen refusé ndaxte neen waa Russie bokk na si li ñu waxtaan ak ñoom maanaam ñu dagg politique bi nga xamante ni ñoo ngi koy doxalee waa Ukraine moo tax loolu moo taxoon ñu bañoon toog ak ñoom waaw mais ñi seen yónni woon ñi Ukraine yónni woon boobu ñoom bëggoon nañ toog ak waa Chine pour waxtaan ak ñoom xam naa nag xëy na si lii liñ doon bëgg a waxtaan ak ñoom xanaa danaan kaay jàpp si boo si jàppul lu baax mais daal gars yi kenn xamul li ñu bëgg ak li ñu bañ quoi dañuy waxtaan waxu pee ba yàgg ñu génnaat si wax yu kenn xamul. waaw ba tey bokk na si information yi États-Unis nee nañu 26 procureurs généraux yu républicains yi ñoom envoyé nañu lettre Joe Biden ak aussi tamit ak secrétaire ki nga xamante moo yor wàllu sécurité bu intérieur bu États-Unis ñu naan ko Alexandre Mayorkas nee na kooku tamit envoyé nañ lettre Joe Biden envoyé lettre ki nga xamante ni moo yor sécurité bu intérieur bu États-Unis ñu naan ko Alexandre pour dëggal li nga xamante ni ñoom taxaw jàppale bi ñuy jàppale Texas si li mu bëgg nga maanaam daal pour ñu bàyyi Texas li nga xamante ni bëgg na ko def maanaam tëj frontière bi dafa loo xamante ni daal immigrants yi duñ fi mën a dugg maanaam dugg nee na ñooñu ñu fay dugg du dugg bu maanaam dugg bi ñu fay dugg du nekkul dugg bu jaar yoon quoi mais looloo tax waa Texas def lu mel noonu mais nag Texas nag ku nekk xam na ni ñoom seen coow ak États-Unis moom bare na li nga koy dégg déjà sax waa États-Unis ñoom seen bopp def nañ benn film boo xamante ni waa Texas ñoom ñooy révolté wu daaru guerre civile am si biir te ñoom en général lépp lu jeu film bu lu ne mu yéex mu gàtt dina am lu ñu jeu lu bare na lu ñuy jeu film en général day am ndaxte àdduna mooy dox dana dem ba mujj pays yi ku nekk da ngay jéem a fippu te ñoom dëgg la ñoom ñoo ngi bokk si États-Unis ñoo ngi bokk si États-Unis bokk nañ si 52 membres yi mais ñoom daal dañu nekk population boo xamante ne dañuy révolté wu xam nga nag li ñu yor moom moo tax wala ndaxte ku nekk xam na ressource bi nga xamante ni moo am foofu noonu. waaw ba tey bokk na si information yi mooy John Stoltenberg moom dafa demoon États-Unis ba mu demee États-Unis nag nee na li mu fa déclaré mooy que ni nee na jàppale Ukraine nekk na investissement boo xamante ni ñoom seen propre sécurité la mooy li ukrainien yi yàgg di wax rek ni bu ngeen ni dimbali ngeen ni dimbali bon seen sécurité day gën a dëgër ndaxte Russie bu paree si ñun si yéen la jëm. moom moo tax John Stoltenberg loolu la déclaré nee na kon nag lu am important la ñu continuer dimbali nga xamante ni ñoo ngi koy dimbali mais loolu nag mi ngi ko déclaré lundi bi paase moom secrétaire général bu Alliance Atlantique bi John Stoltenberg réunion boo xamante ni bi amoon Washington mu doon daje chef de Pentagone bi di Lloyd Austin moom si la wax lu mel ne soutien ne maanaam dimbali bi ñu dimbali Ukraine nekkul sarax mais loo xamante ni daal investissement la pour ñoom pour seen propre sécurité
moom déclaré na que lu bëree ndaxte nee na actuellement ne adduna bi dafa commencé gën a dangereux dafa gën a maanaam dafa bëgg wax ni daal adduna bi maanaam bu ñu xoolee ba Poutine gagné Ukraine adduna bi dafay gën a danger dafay gën a nekk ci danger moom Stoltenberg loolu la déclaré aussi tamit nee na aussi tamit souligné ni nee na guerre bu metti bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def ci Ukraine dana nekk loo xamante ni deuxième universitaire bi du warul nekk leneen lu dul victoire maanaam nee na victoire nee na victoire la maanaam daal nee na maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni Russie li muy def ni bu fekkee maanaam gagné na dafay nekk jàng boo xamante ni Iran ak Corée du Nord ak Chine dinañ ci jàng maanaam ku nekk xam na ni Iran actuellement nii dafay révolté wu pour Israël bu sañoon Israël day far aussi tamit Corée du Nord actuellement nii bu li nekk bëgg-bëggam mooy que ni faagaagal waa Corée du Sud bu dee Chine moom li nekk bëgg-bëggam mooy faagaagal waa Taïwan moo tax daal nee Russie li muy def nii daal universitaire la ko pour ñetti xaritam yooyu bu réussir rek ñooñ tamit dinañ jéem a def lu mel noonu moom John Stoltenberg loolu la déclaré. ba tey bokk na ci information ne nee na waa Washington ñoom dañu continuer di def pression sur Russie pour mu bàyyi daal système de défense aérien bu mu jëndi woon ci Russie ci tànk S-400 te bu leen fàttalikoo waa Ukraine waa Turquie ñoom dañ bëggoon jënd defoon nañ genre commande pour jënd ci F-16 mais États-Unis da leen doon kàllakale am na sax ñu ni déjà jotoon na jël seen xaalis ndaxte comme ni ma ko waxee woon fan yi rek bokkoon na ci li leen États-Unis doon dig mooy que ni bu nu bàyyee Suède dugg ci biir OTAN dina leen jox ci F-16 bi. waaw bi leen di États-Unis kàllakale daal ñoom ci leen dem ci Russie jënd fa S-400 léegi nag actuellement ni États-Unis da leen di teg pression pour daal ñu bàyyi S-400 yi bu ko defee ñu mën leen jox F-35 ñu mën leen jox seen F-35 yi ndaxte ku nekk xam na ni actuellement ni Russie Turquie jot naa benn information sax boo xamante dañ Turquie mi ngi commencé di defar F-16 F-16 yi nee na ñoo nga ko Turquie commencé na di ko defar bi ci biir Turquie waaw ndaxte comme Turquie turquiens yi ñoom dañ ko bëggoon waa États-Unis di leen kàllakale ñu jënd S-400 yi ndaxte S-400 yi kii la quoi maanaam daaru système de défense aérien la daal moom S-400 yi comme F-16 rek wala mu gën a moderne F-16 yi waaw ki déclaré loolu nag mooy Victoria Noland moom moo déclaré loolu nee na moom loolu wax quoi nee na bu fekkee ni waa Turquie bàyyi nañu S-400 yi ñu jënd woon ci Russie daal ñoom dinañ régler problème bi waaw mais nag waa Turquie ñoom xam naa duñ leen déglu quoi ci li ñuy wax nii ndaxte ñoom déjà comme ni ma ko waxee léegi commencé nañ di defar F-16 yi biir Turquie ndaxte waa Tchèque temps yi nii rek ñoo ngi doon damu naan ñoom ñooy benn pays boo xamante ni ñoom ñoo am F-16 ci côté boobu moo tax waa Turquie ñemewuñ leen défier affaire mais daal Turquie moom actuellement nii ci information yi ma jot mooy que ni ñoom commencé nañu di defar waa F-16 te F-16 ku nekk xam na ni kii yi rek ñoom ñoo ko doon def américains yi rek ñoo ko doon def ndaxte américains yi nag gars yi li ñu leen di piraat bëri na même waa Corée du Nord seen drone boobu ñàng ba dee drone boobu waa Corée du Nord ñoom tamit léegi commencé nañ koy defar. ba tey bokk na ci information xam nga sànq maa ngi ko doon wax ci benn information que ni doon wax ni Zelensky dafa démissionné ñu ne démissionné boobu affaire yooyu mais daal am na beneen information bu génn boo xamante ne neenu
le fait que Ukraine le fait que Zelensky demandé woon ki jiite wàllu renseignement bu Ukraine bi mu bañ léegi nee na dafa invité démission wu Zelensky léegi si la dem foofu si la dem si Zelensky rencontre ak moom nee na àndandoo ak ay àndandoo moom Zelensky aussi tamit Zelensky nee nañu am na benn journal bu ko benn jegeñaale Zelensky boo xamante ni benn journal moo ko woo di ko laaj si mel noonu mais kooku li mu wax mooy que ni maanaam chef de suprême bi maanaam am na droit bi am na droit bi mais am na droit pour dàq ko wala yooyu mais daal neen li mu xam ne daal mooy que ni moom chef de commandement bi moom dafa décider liggéey ak Zelensky muy Zelensky neen aussi tamit Zelensky bindul benn lettre boo xamante ni mi ngi wane ni dafa démissionné te aussi tamit nee na amul benn intention pour def loolu ba tax nee na surtout journal boobu wax na lim si dolliwaat mooy que ni Zelensky proposé wul aussi tamit pour maanaam proposé wul Zelensky beneen poste maanaam daal li mu bëgg wax daal mooy que ni li nga xamante mi ngi circulé dara amu si waaw de nee na maanaam Zelensky dàqul Zelensky aussi tamit jotul benn lettre bi nga xamante ni mi ngi wane ni maanaam dafa démissionné te amul benn intention boo xamante ni ngi koy def waaw ba tax na aussi tamit lim si doolewaat mooy que ni nee na Zelensky mooy ça digul maanaam Zelensky beneen poste moom Zelensky. ba tey bokk na si information moom selon Bloomberg moom dafa déclaré ni waa Russie ñoo ngi liggéey si benn force boo xamante ni force bi dafay tënku si ndigalu waa Kremlin maanaam day si ndigalu Poutine lay tënku daal moom force boobu ba tax na nee na ginnaaw bi ñu jëlee Wagner dugal ko si ministre de la défense ginnaaw bi Yevgeny Prigojine faatoo bi la si doon jël Wagner dugal leen si ministre de la défense bi léegi nag Russie dafa bëgg a créer beneen force boo xamante ni force bu am doole lay doon pour indi ko biir Afrique moom la dégal ne force bu toll na si 20,000 combattants ba tax na actuellement nii ñoo ngi neenu loolu publier nañ ko pour ñi nga xamante ñoo bëgg a dugg si force boobu waaw ba tax na force boobu daal si Afrique lañ ko bëgg a indi pour pays africains yi nga xamante ni bëgg nañ liggéey ak waa Russie pour ñu mottali espace bu vide boobu mais loolu tax ñu bëgg a recruter 20,000 militaires. waaw fi ñuy tëjee information yi rek mooy que ni Sergey Lavrov moom mi nga xamante ni moo yor wàllu maanaam wàllu affaires étrangères bu Russie moom dafa wax si diggante problème bi nga xamante ni moo am diggante CEDEAO ak Mali ak Niger ak ñoom seen alliés yooyu daal. moom Sergey li mu déclaré mooy que ni nee na mi ngi am yaakaar que ni problème bi am entre membre CEDEAO yi ñoom maanaam CEDEAO dinañ ko régler si maanaam dinañ waxtaan ba régler problème bi si problème boo xamante ni ku nekk dana respecté sa morom waaw maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni CEDEAO respecté wul ak ñoom seen alliés yi daal moom loolu la déclaré moom nee na problème mu Afrique. nee na solution Afrique moom moo koy africain moom maanaam solution bi si Afrique lañ ko war a kiiwee quoi mais nekkul ni ñoom ñooy dox pour waxtaan wala affaire yooyu waxtaan ak CEDEAO wala affaire yooyu nee na lu am important la organisation régionale yooyu maanaam am na njëriñ trop nee na maanaam comme CEDEAO yi nee na Lavrov moom li mu wax mooy que ni organisation yu am important la moom diplôme russe bi moom la déclaré bi muy waxtaan ak homologue bu Gambie ñu naan ko Mamadou Tunkara si Moscou Mamadou Tunkara dafa demoon Gambie neen diplomatie Gambie la woon mais bi mu fa demee nag si lañ ko laaj ci problème mu maam CEDEAO ak waa Mali yooyu
moom nag li mu wax ba wax daal mooy que ni problème mu Afrique daal Afrique ñoo ko mën a si Afrique lañ ko war a régler ku nekk respecté sa morom daal waaw aussi tamit nee na organisation yu mel noonu organisation yu am njëriñ la si région bi. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie